أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal ma min yawmin yusbixu al-cibaadu fiihi illa malakaani yanzilaan fa yaquulu axaduhumaa allahumma acti munfiqan xalafa wa yaquulu al-aaxar allahumma acti mumsikan talafa muttafaqun alayhi abu hurayra yal na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa min yawmin amul benn bis yusbix boobu dina xëy al ibaadu jaami fii ci moom illaa malakaani yanzilaani loolu nga xam ne ñaari malaaka danañu wàcc fa yaquulu tey wax ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar allahuma yow buur bi aati yal na nga jox munfiqan aji dundale ji xalafan wuutaat wa yaquulu tey wax al aaxaru keneen allahuma yow buur bi aati yal na nga jox mumsikan aji teeji talafa sànkute ne amul benn bis boo xam ne jaam yi danañ xëy ci bis boobee lu dul ne ñaari malaaka danañ wàcc ñaari malaaka yooyu nag dañuy wax rek lañuy wax moo di ne kenn ka day ñaan naan yow buur bi ki nga xam ne day mi ngi dundale di joxe alalam ngir jëmmi yàlla ki nga xam ne ma ngay joxe ngir jëmmi yàlla yàlla na ko joxal ak wuutaat ki ca des di ñaan naan ki nga xam ne dafay téye du joxe ngir jëmmi yàlla maanaam du joxe ngir sa jëmm ji yàlla na ko defal ak sànkute lii lañuy ñaan ke ma ngay ñaanal ki nga xam ne moom ma ngay dundale di joxe ngir jëmmi yàlla naan yow buur bi yàlla na nga jox ki nga xam ne dafay joxe ngir sa jëmm ji ak wuutaat nga xam ne lu mu joxe rek sunu borom bi wuutal ko yàlla wax na ci alquran ne lu ngeen dundale moom yàlla moom moo koy wuutalaat wa anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu te moom yàlla mooy ngeen gi kiy wërsëgale wa huwa xayru raziqin wa huwa xayru raziqin bu defee kon ñaari malaaka yooyu kenn ko kon moom loolu lay ñaanal ka nga xam ne ma ngay joxe ngir jëmmi yàlla ji yàlla defal ko wuutaat ka nga xam ne moom du joxe day téye du joxe ngir jëmmi yàlla yàlla defal ko sànkute mbokk yi xadis la bu mat a bàyyi xel lanu yàlla wërsëgale ci am ñu di ciy dundale ngir jëmmam moom yàlla te bañ koo téye ngir ne lépp lu nu joxe rek sunu borom bi moom mooñ koy defal ak wuutaat defal ak wuutaat wuutal la nga xam ne joxe nañu ko kon joxe ngir jëmm yàlla du xañ kenn dalay yokk waaye téye bañ a joxe ngir jëmm yàlla boobu moom dalay xañ dalay wàññi yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh